Internaute www.baoltimes.com et chers téléspectateurs de Baol Times TV, première chaîne de télé régionale de Diourbel. L'information en continu. Gannaaw nawet bi dugg na nag, le transport devient très compliqué fii nag ci Diourbel et les Jakartamen et les usagers des transports en commun et taximan yan jafe-jafe la ñuy jànkonteel. métti na trop ndaxte soo seetee pratiquement tëli Njaareem yëpp ay nid de poule la yëpp oto yi amatuñu organe seen organes yi yàqu nañ te nuñ koy organes yi yàqu na ba pare te trafic bi vraiment ça laisse à désirer loolu moom vraiment war nañ ci wut ay jumtukaay pour jéem a parer à ça. yéen a ko déggandoo les usagers de Jakarta difficulté yi ñu am waaye ñii di conduire de Jakarta yi li ñu daj ëpp na loolu. vraiment am nañ si jafe-jafe yu xaw a doy waar lool parce que tëli yi moom wax dëgg yàlla jàppoon naa ne maam buñ si teel na jublu defaroon ko si nord bi loolu moo gën a nekk avantage mais tëli yi dañ si xaw a yéex a jublu quoi parce que dañuy bàyyi ba nga xamante ni nawet bi presque ndox mi attaqué na ñuy doog a commencé di defar ay tëli ak yooyu moo tax des fois ñun dañ si am ay gàllankoor yu métti parce que léeg-léeg bu fekkee taw na ba sewet donc tëli yi nga xamante ni am nañ kàmb bu jëlee ndox des fois bu fekkee gan nga miinoo foofu mën nga dugg si kàmb te mën na la yàqal lu bari sa moto aussi mën na la gaañ quoi mën nga si am ay placement yi métti des fois comme côté yi nga xamante ni day am ndox yenn saa li ñu siy dimbale mooy dañuy teggi dañuy wëri bu méttee parce que tey bu fekkee yem nga client comme exemple nga jóge fii war a dem fu mel ni Gaarasu Gaynde des fois da ngay wëri jaare ko tëli Seeseen bi romb si armeeru Seeseen yi pour doog a mën a dem côté boobu mooy xaw a tane quoi mais vraiment route nationale bi moom foofu waroon nañ ñuy jàppale defar ko parce que doy na waar lool. waaw Diourbel moom suñ yeboo ñu ne maam tëli yi nga xamante ni maam ñoo fi baaxu bari nañ fi lool waaw yooyu moom bari na trop ñun daal tëli yi nga xamante ni moom lañ jàpp ne moo fi xaw a tane rek bu tawee ba sewet mooy tëli bi nga xamante ni moo jaar Seeseen waaw boobu daal xaw na tane tuuti ak tëli bi nga xamante ni donc it mooy bi jëm Kaolack te diggante la sax parce que bi tolloog fi service demin nekkoon foofu baaxul foofu bu tawee doo fa mën a jaar waaw route nationale bi aussi bu tawee doo fa mën a jaar même kër gu mag aussi am na diggante boo xamante ni bu tawee doo fa mën a jaar moom vraiment mooy fi tolloog booru école kii bi CMT bi foofu it baaxul ndax tey jël ndox lu bëree bëri. taxi yi nag nekk mbir moo xamante ni dafa gën a compliqué pourquoi ndaxte léegi pour am taxi sax Diourbel jafe-jafe la bu nawet xasee dugg si taxi boo ci woo rek daanaka day bañ a dem ndaxte li ko waral. xanaa métti rek yenn saa yi métti na ci ñun métti na ci clients yi ci biir dëkk bi parce que boo mel ni quartier Demba Wele boo fa demee fi mu ne ni clients yi dañuy bëgg lu leen yóbbu duñ fa mën a dem parce que taataaya bëri na fa da ngay yóbbu client sax du mën a wàcc ci buntu këram. kon loolu lu métti la jafe-jafe la am na ci tëli yoo xam ne itam ci biir dëkk bi ci digg dëkk bi lu intéressé woon ñu defar leen la te defarul leen bon ay pax par ay pax la def mënoon bu fekkoon dañ koo tëli sax mën naa bañ a taa ndox parce que tëli bi da koy versé mu dem ci mbedd mi mais yooyu yëpp ay jafe-jafe la da nga ciy dugg génn sa oto fay soit mu yàqal la leneen loo xam ne nii yow mi ko yor yaa koy comprendre te doo mën a ñàkk a dem kon loolu jafe-jafe la miti na ci chauffeur yi ci biir dëkk bi kon urbain bi fii ci taxi en ville bi loolu jafe-jafe bu mag moo ci am na ci taxi yi am na ci clients yi parce que clients yi am na ci ñoo xam ne pour ñu am taxi rek dañuy ñëw ci garage bi koo wax mu ne mënumaa dem foofu or que bon ndox ma bëri na ci quartier booba oto mënu caa dugg yooyu yëpp ay jafe-jafe la. taximan bi nee na pour dimbale ñi nga xamante ni mooy askan bi am na route yoo xamante ni yu ci bëri yi ci gën a yàqu dañ ko waroon a mën a defar. comme banque CNCA jaar noonu foofu laaj na defar nga jël avenue bi école 9 foofu jafe-jafe bu rëy a fa am ba ngay dem ca armeel ya foofu moom buñ ci gaawoon defar baax na même route nationale bi route de Bambey ci làmb ji foofu waxuma la jafe-jafe sax waaye maanaam boo fa jaaree sax yaa ngi ci erreur bu mag a mag parce que dugal fa nit ak i client te sax insécurité la bu mag a mag dañuy obligé di wër di jaar yeneen i mbedd yenn saa yi nga coupé mbedd sax fekk foofu dafa mën a jaar nga arrièreaat loolu kër gu mag benn tëli moo fa am muy tëli Soxna Daba bi
boo demee boo jubal Seras fi ñuy wax tëgg njóobeen foofa aajo na defar bu baax sax dafa laaj defar manquement yooyu moo bëri ci biir Diourbel te lii ñu war a defaruñu xëy na nag ki defar fa mu defar dana intéressé ñooñu dana baax ci ñoom mais dëgg gën a defar njaareem mooy fi ma lay wax te lii tëgg njóobeen boobu route Dakar bi école 9 ainsi de suite centre ville bi waaw. dégg nga usager moto jakarta yi jafe-jafe yi ñu am xëy suba solo ba set dem di liggéey yi oto romb jakarta bi bës ndox mi wala ñu dugg ci kàmb daal di tooy. mais doo xam nooy def. soit soo ñëwee dugg des fois mun nga dugg moto bi nga nekk si moto bi du dugg si ndox sax chauffeur oto mooy ñëw tuuroo ndox mi beneen bi moto bi mun na dugg si ndox ndax tali yaa ngi taa am na ay nid de poule ndox yaa ngi si fees kenn xamul fu baax ak fu bon da ngay jaar rek à moins que nga tàmm un habitué de la route si ngay mun a di def ay détour di xool fooy jaar ak yooyu. nawet bu daan dikk ak wër gi ñu wëri tax ñu jàpp ne dañoo war a mën a yokk paas yi waaye taximan yi nee nañ paas yi yokk nañ ko bien avant loolu li ko waral mooy maanaam prix gasoil bi dafa yéeg loolu produit yi nga xamante ne moom la dafay entretien oto yéeg. inondation ngay wax loolu yokkut paas bi li ko yokk dëgg mooy seeraayu carburant bi parce que 10 litres 8000 nga koy jënde 10 litres gasoil 8000 nga koy jënde plus bidon 5 litres bi ñu doon jënde 11000 léegi 16000 nga koy jënde wala 15500 1 litre huile nga koy rempli ci sa oto bi 2300 nga koy jënde wins bi ngay composé pour huile bi am doole 2300 nga koy jënde loolu yow da ngay wiide yor nga oto xam nga ko kon nag avec ça bu fekkee ne da ngaa bëgg a yeb client bi 600 wala 700 carburant bi du génn te dinaa la wax ci biir 600 yooyu tey boo ko dee yeb pour yow nga génn ci loolu pour nga am 15000 di nga yeb 30 courses ci dëkk bi mu war laa jox 18000 te loolu 30 courses yooyu taxi Diourbel mënuñu ko am or que fii taxi bi ne 1000 francs Diourbel région yëpp moo ci gën a yomb paas parce que Kaolack boo fa demee 1000 francs sa buntu kër taxi urbain 200 ba 300 5 personnes noonu la ñuy liggéey loolu taxul ñu yokk paas produit bi moo augmenté wu paas dafa war a augmenté wu. dañ ngeen commencé yokk paas yi parce que 700 la ñu. waaw 700 ngeen ñu xamee woon mais depuis. toll na ci ay weer wala non war naa toll ci 4 mois 3 mois yooyu ah. conducteur jakarta yi jàpp na tamit opération de sécurisation des casques yi nga xamante ne nii police mi ngi koy def warta nekk loo xamante ne nii dañuy toog périodiquement di ko def parce que ñoom dañuy jàpp ne dafa mel ni xaalis la ñuy wut mais loolu dañ kaa war a saxal tous les jours di ko def pour liggéey bi gën a ñoŋ. mooy si affaire casque yeeg yooyu noonu maam aar boobu noonu nga xam ne dañuy sàmm ngir pour maam ñu aar suñu bopp ñoom aussi ñooñu si war a gën a mën a dooleel parce que casque yi. bu fekkee maam dañuy toog ba seen xel nekk si nañ jug si wàllu casque ñu doog a contrôler ti jàpp moto yi ti leen fayloo aussi ay 6000 francs loolu metti na mais casque yi dama jàpp ne loolu ñoom chaque jour seen liggéey la war na nekk ñu di ko contrôler war ñu ko wutal bés quoi wala ñu bàyyee ba nga xamante ni fàtte nga ñu bett la jàpp la ti la fayloo ay 6000 parce que loolu metti na mais casque yi dañ ko war na contrôler bi continuer képp kuñ gis ngay taxi te yoroo casque yi ñu jàpp la buñ ko defoon kon taximaan yëpp nañ maasiti sol casque mais casque yi dafa mel ni ñun buñ xoolee maam dafa mel ni wut xaalis daal lañ ko def daal waaw si sama xalaat sama gis-gis man loolu laa gis. ba léegi taximaan yi di àddu ne dëgg la ñoo ngi leen di jëm ay baaraamu tuuma yu bëri waaye ku xool li xew ci transport interurbain bi ak accident yu bëri yi loolu yëpp yi ko waral manque de panneau de signalisation mu tax ñuy woo état bi nga xamante ne nii le nouveau régime ak les autorités compétentes ñu jël ci ay mesures bu baax a baax. interurbain bi conséquences yi may dégg ñuy coow ci circulation beeg dawal beeg chauffeurs yi dañoo incorrect ak ainsi de suite yooyu mën naa ne mais nag it tali bi benn signalisation amu fi bu lay won ne imaginez doodaan bi boo jubalee tribunal à 150 mètres la war a am tableau deuxième bi nga soog a exit doodaan bi ñu ngi ko samp ci tableau bi ñu ngi ko samp ci kaw doodaan bi kooku bu dee gan boo xamul mën naa daw ba gis tableau bi excès à l'heure boo xam ne day freiner brusquement te dafay am man ma koy xool di ko gis
kon organes yi ci tëli bi nga xam ne mooy pënu signalisation yi amul. imaginez lu virage su kër gu mag bi dafa war a am tableau double virage. imaginez booy dem Dakar ba ngay egg Dakar doo gis balise 3 doo gis balise 6 doo gis balise 4 chauffeurs yi dawal sax xamuñu sax lan mooy balise. ay interdiction xamuñu ko yoo xam ne nii xamuñu ay commencement de priorité booy dugg ci dëkk ak fin de priorité yooyu yëpp dafa manqué ñuy sàkku ci ñi nga xam ne ñoo saytu transport saytu circulation bi ñu jóg vérifier loolu ni ñuy vérifier yeneen côté yi route nationale yi numéro 1 numéro 6 man damay jóge fii ba Tamba damay jóge fii ba Dakar mais du ma gis la ma daan gis double virage annoncé la ko dès le début nga xam ne fii virage yooyu moo fi amoon moo doon dimbale chauffeur mais tey même bu sax xel neexul sax pour mënoo xam tableau ñu lay questionné doo mën a répondre ci loolu mais boo ko rombee ñaari yoon ñett xam kii li mu wax mais yooyu amatul. et puis dañuy dem ba ci route nationale boo xam ne oto bi dafa war a daw 180 ñu def fa doo daan yoo xam ne nii yu amul benn signalisation kooku mën naa draper loo oto mu dem ci àll bi te yooyu yëpp dañu ne dañuy wut sécurité loolu du sécurité bi mooy indiwaat tableau yi signalisation yi ci yoon yi fu interdit war a mën a ne ñu interdit ko foo war a daw 80 ñu annoncé ko foo war a daw 60 ñu dawal la parce que bëri na chauffeur yoo xam ne nii tey bi ci biir dëkk bi Diourbel boo doon dugg da ngay gis ñu ne la commencement de priorité nga gis tableau bi booy génn Diourbel nga gis fin de priorité lan nga ciy teg ñu annoncé leen ne fii àll ay mala ñoo fii ne nga gis nag wi ak sàmm yi nga gis ko mën a sóoraale loolu yooyu yëpp amatu kon yooyu ñoom buñ bëggee transport bi accident yi wàññeeku yooyu dañ ciy jóg taxawalaat ko nit ñi xam ko c'est très important mais nag oto boo amutee organe nag bu amee moteur nga taal ko itam boo demee ci télé bi doo ko téye loolu la tali yi mel amuñu benn indication boo xam ne nii chauffeur bi mën na koo xam man lii ma lay wax nii boo duggee ci biir 5 priorité à droite mi ngi ci fi mu ne bëri na chauffeur yoo xam ne boo leen laajoon 5 priorité à droite mën la ko wax Diourbel 5 priorité à droite fiy dox devant grande circulation la annoncé des routes secondaires képp ku la féete droite war a tourner boo ñëwee bu tourner boo ko forcé ci taatam ngay dal te yaakaar naa ko mbëkk nit doo kii loolu li la commencé domb ba ngay génn Diourbel loolu la mais xoolal imaginer tey ku jëlee route nationale bi Kër Gaynde loolu benn code de la route mooy la ko ba ngay génn Njaaréem rek manqué woo priorité yow yaa war a dem route nationale fële la à péage bi mais fii grande route la annoncé des routes secondaires foofu dafa am priorité boo war a doxe bu amee stop da ngaa war a taxaw obligatoire bu dee intersection ki la féete droite saa boo laalee portam rek porte bi féete ak chauffeur bi rek yaa tooñ mais yooyu dafa baax ñu sensibiliser waat chauffeur yi di leen ko won ak gone yu ndaw yi suba pour ak jafe-jafe yi ba léegi jakartamaan yi di fay li nga xamante ne nii mooy taxe municipale bi saa su nekk perception waaye nee na gis ñu seen bopp ndaxte route yi baaxul maire bi war naa mën a jéem ay effort. maire bi li ñuy xaar si moom mooy comme ñun maam si weer deewee dañuy dem ti fay donc it li nga xamante ni mooy tali bi loolu it war nañ see mën a taxaw defar yoon yi ba nga xamante ni aussi jafe-jafe yi mën a wàññeeku mais bu fekkee da ngay fay aussi te wax dëgg yàlla defaruñ dara si dëkk bi te mënuñoo gis fu mu feeñi vraiment loolu dafa metti quoi parce que boo gisee maanaam ñu baree bari perfection ñu di ko daw tuñ nangoo dem te dagg lu mel noonu moom moo ko andi quoi parce que neexu it ngay jël sa xaalis si dugal ba pare te dëkk bi mel ni it gisoo si benn changement yi vraiment dafa metti lool. ba léegi ñii di usagers yi ñu ngi woo mairie bi mu jouer partition parce que donte ne amul mooy yëpp pour defar waaye war naa mën a commencer remblayer état bi tamit ñëw secourir ko. ku nekk def sa partition ndaxte fond routier am nañ fond routier ñu def lu ñu war a def mairie bi ak service technique am voirie mu def lu mu war a def mun na remblayer en attendant que l' état di def les moyens nécessaires pour parer à ça pour defar tali yi l' état peut faire ça. mun na def tout pour que les nids de poules soient remblés. leen jox dox daje ba ci kanam sur www.baoltimes.com la vitrine de Baol sur Baol Times TV votre première chaîne de télé régionale de Diourbel.